Fanya jole ay mabugan kursiga janyan la majan ko bay jaga salan may wina cherere jole ay mabugan kursiga janyan la majan ko bay jaga salan may wina cherere jom ne dole khojaye rente ma fanyige dole khojaye rente ma fanyige jom ne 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 dole khojaye rente ma fanyige ade boya gunambe lamle jite lola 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 ade boya gunambe wawa ade boya gunambe lamle jite lola pirkende rangana e korte fap manona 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 korte fap manona mais tuuti rek ñu boy dañoo bëgg boy toog waaw na yuma bombande watkere salmageno ibuyo hoyel saltigile minanyana no la yuma bombande minanyana ula yuma bombande watkere minala minanyana ula yuma bombande watkere salmageno ibuyo hoyel saltigile minanyana ula yuma bombande watkere Pasal magedo ibu joma woyel minalea minanyana kula yuma bombande watkere pasal magedo ibu joma woyel minanyana kula yuma bombande watkere si pasal mageno ibu joma woyel saltigile minanyana kula yuma bombande watkere pasal magedo ibu joma woyel Pasal magero ibu joma koye saltigile minanyana
Ablaye Ndiaye ak Thiatou Aïda ngi noonu laa li kenn xamul la Ablaye Ndiaye ak Thiatou Aïda Elhadj Ndiaye ak Thiatou Aïda ngi noonu doomi mbër jàngil bëre mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax déggal loolu déggal loolu déggal loolu Elhadj Ndiaye Thiatou Aïda ngi noonu ay ca mi ngi noonu sama gars yi yéen ñi nga xam ne yéen a ngi topp jàmbaar production noo ngi fii tey ci biir commune Joal Fadiouth seet si ndaanaan bi nga xamante ne bii mooy ndaanaan kullu fatlin ki ñu topp nii tey mooy ki nga xam ne mooy Ndiol bu Sana Mansour Ba yàqoo sa xaalis ndax Ndiol bu Sana tey moo woote fi nga xamante ne bii mooy fii ci biir commune Joal Fadiouth ndaanaan yëpp wuy si ko waaye champion yëpp ñëw ñu ñëw fii nga xamante ne bii mooy Tilène ci open press boo xam ne nii open press Ndiol la waaye tey ndaanaani Joal yëpp ñëw nañ champion Joal yëpp ñëw nañ jaaraama jàmbaar production kontaan nañ leen bu baax jox leen seen wàccuwaay di la wax ni yow Mansour kontaan continué rek mère maîtrise di desee ko fit àdduna yàllaa ko moom Joal kontaan nañ waaye ku xool booy bi xam ni indi na li nga xamante ne bii mooy popularité bi waaye Joal topp nañ ko Joal Fadiouth yëpp ñëw nañ ñëw fi nga xamante ne bii mooy terrain bi nga xamante ne bii mooy terrain Tilène ànd ak ki nga xamante ne bii mooy Ndiol bu Sana nee naa la Ndiol bu Sana nag champion la fii ci biir commune Joal Fadiouth waaye kan mooy sa mag Sana Souleymane Thiam lan la doon def nga da doon bëre boo ñëwee tey wane say preuve jaadu na waaye ku ñëw commune Joal Fadiouth tey xam ne war na noo jàppale booy Joal yi di laaj rek autorité yi nga xam ne yéen a nekk biir commune Joal Fadiouth yëpp ndaanaan yaa ngi nii jàppale leen ko yi waaye jaaraama ñi nga xam ne ñooy waa jàmbaar production kontaane nañ leen bu baax jox leen seen wàccuwaay di wax ni lii ñu def nii mbégtam Joal bépp la waaye lii ñu def nii kull koo xamante ni bii sportif nga rek kontaan nga ci kon bu ko defee sama waa ji mère maîtrise rek tiit des ak sama fit àdduna yàllaa ko moom naa la bàyyi nga wéel dégg ngeen loolu gaay daal mooy loolu open press bi neex na Ablaye Ndiaye ngi noonu moog Elhadj Ndiaye Thiatou Aïda acca mu ngi noonu ndeysaan Ablaye Ndiaye Thiatou Robert a ngi noonu ayca xoolal ma ko moom ak Elhadj a ngay dem sunu box waaw waaw moom Elhadj a ngay dem sunu box acca mu ngi noonu dem na moom ak Ablaye Ndiaye Thiatou Robert Ndiol bu Sana ngi noonu ayca yoog Laye Ndiaye nag nekk Bawol Elhadj Ndiaye Thiatou Aïda ngi noonu Thiatou ngi noonu ayca
njool sandal waaw Sowal a ngi nii maa ngay gis ceeb bu Sowal ak Fara Sowal man Fara xaw ma fu mu dëkk